waaw xam nga Yankhoba Diémé man li ma njëkkul ànd par rapport ak moom Yankhoba Diémé warul nekk ministre des forces armées man bi ñu taxalee gouvernement bi def ko ministre des forces armées loolu laa njëkk a dénoncé dama ne maanaam armée bu ñu koy dénk na nga ko dénk koo xam ne politiqueul mais posture bi mu am politiquement méngoowul ak nga nekk ministre des forces armées man loolu laa jàpp. mënoon nañ teg ku mel ne Birame Diop rek ginnaaw ba ñu fa jëlee Birame Diop koo xam ne ay affaire politique yi doo ko ci dégg doo ko ci gis parce que ñun suñu armée yàlla dafa dogal daraja bi ñu am ak fulla doo leen dégg ci détails yi maanaam ay booy wër ay républicain dëgg-dëgg armée sénégalaise la maanaam gëm réew mi taxaw réew mi fu ne kii warul doon seen njiit man loolu laa jàpp pour man bu ñuy yëngalaat gouvernement bi nañ ko jox feneen léegi nag Yankhoba il faut nga comprendre lu tax muy wax Yankhoba day positionné wu pour nekk numéro 2 parti bi man loolu laa jàpp. parti ban. ñii dañuy xëccoo ji dañuy xeexi de ñii nii ngay gis nii parce que Yankhoba taxawaay bi ak ni ko Diomaye bëgg a jaayee dafa jàpp ni mën na dara Ziguinchor ak Bignona loolu tax il faut que ñu renforcer ko jox ko doole mais aussi publicité ko te moom nand na loolu buñ ko waxul te dee nañ ko wala mu bëgg ko kon taxawaay Yankhoba du rek taxawaay taxaw di wax nii mais de ba parti bi buñ ko xasee ba taxawal bataille de positionnement ginnaaw Diomaye kan moo ci topp ginnaaw kii kan moo ci topp foofu nag lan nar a xëccoowee parce que am na ci ñu Yankhoba Pastef la jóge du woon leaderu Pastef mais parti boobu dafa am ay leader la Sonko waxoon Barthélémy noppil doo leader mais foofu lañ jëm ñoom Yankhoba dina wax ñun ko doo leader militant simple nga Mimi na man maay leader Abdourahmane maay leader loolu tax fi ne ni moom day positionné wu wax ju bari yëpp looloo ko indi